أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi nga dellusiwaat ci sunu jotaay yi nga xamante ni moom la ñuy faral di amal di doon jotaay yoo xamante ni jotaay yi fàttalante la tey nag ñu ngi dellusiwaat rek ci tomb boobu nga xamante ci lañ nekkoon doon ci waxtaan te muy tomb fikru ñu am yéene leeral fi ay mbir ndax xam ko am na solo lool ndax suñ borom moom ni bindee kawnu bi suñ ciy settantal mën nañ cee settantal ba ilaa yawmi diini te lu tax mu jeex ndax suñ borom dafay wax ne inna fi xalqi samawati wal ardi waxtilaafi leyli wan nahaari la ayatin li ulil albaab allazina yazkuruna allaha xiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka faqina azaban nar suñ borom dafay wax ne ndax maanaam du ngeen xalaat ci li nga xamante ni moom noonu la suñ borom bindee asamaan ak suuf inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahaari la ayatin li ulil albaab ngay xalaat ci ni suñ borom bindee bëccëg ak ni suñ borom bindee li nga xamante ni moom mooy guddi ñaar yooyu di ay kawteef di ay kiimtaan yoo xamante ni yu yéeme la xalaat ci na kon dina tax nga mën a gis màggug suñu borom gi subhaanahu wa taala loolu nag ñi koy mën a xam wala ñi koy mën a gis mooy ñi nga xam danañ jëfandikoo seen xel moo tax suñu borom di wax ne ñooñu nag ñooy ñi nga xamante ni toujours fu ñu nekk ñu ngi xalaat yàlla moo xam dañoo toog moo xam dañoo taxaw moo xam dañoo tëdd ñoom toujours rek seen xel du jug mukk ci suñu borom subhaanahu wa taala ndax suñu borom day wax ne innama yaxsa allaha min ibadihi al ulamaa ñi ko ragal dëgg mooy ñi nga xam ne dañoo amu xam mooy xam suñu borom subhaanahu wa taala gis ni suñu borom bindee li nga xamante ni mooy kawna bi ak ni mu yéemee ak ni ko suñu borom subhaanahu wa taala tëralee def fi guddi def fi bëccëg ndax am na ci planète yoo xamante ni amuñu guddi amuñu bëccëg kon fii suñ borom def fi guddi def fi bëccëg muy yu yéeme suñ borom def fi ay géej def fi jant bi def fi ay weer yoo xamante ni wala xad zayyana sama ad dunya bi masaabiha suñ borom ne maa bind li nga xamante ni mooy asamaan waaye nag taaralee ko li nga xam mooy ay biddiw asamaan soosu noonu nag ak suuf soosu ak biddiw yi ñun ñëpp dañoo nekk ci service doomu aadama nekk ci li nga xamante ni mooy mission bi leen suñ borom jox subhaanahu wa taala ndax li suñ borom bind lépp ñu ngi ci la leen suñ borom digal di jëfe ay ndigalam di wat ndi ko ay teram lépp ngi jaam yàlla lépp nga koy sàbbaal wa in min shay'in illa yusabbihu bi hamdihi amul lenn loo xamante ni ñiwe naa mooy suñ borom lépp a ngi sàbbaal yàlla lépp nga jaam yàlla ba mu des li nga xamante ni moom mooy doomu aadama ak jinne lenn ci doomu aadama yi ak jinne yi ñoom rek ñoo féetarlu ko waaye nag suuf ak asamaan moom loolu ñimewuñ ko ndax ñoom sax ba leen suñ borom bindee ma daa doon naa wax ne yonent yàlla Moussa dafa wax suñ borom ne ko bi nga bindee asamaan ak suuf da nga leen a woo ne leen kaay leen ñu dikk ñoom ñëpp daal di rëpp toog fi sa kanam daal di waqante ak yow daal di wax ne qaalata atayna taa'iin ndax suñ borom dafa wax ne suñ borom dafa wax ci alxuraan de summa stawa ila samaa'i wa hiya duqaanun fa qaala laha wa lil ardi i'tina tawan aw karahan daa leen di woo ci mu neex leen ak mu naqar leen ñu dikk biñ dikkee ñu toog fi suñ kanam suñ borom daal di wax ne ko ñoo ngi nii toog te di la topp loo ñu digal rek ñu def waaw xëy fi kulli samaa'in amraha suñ borom digal asamaan li nga xamante ni moom mooy ay mbirum mission bi ko suñ borom jox mu necc mu digal tamit suuf li nga xamante ni mooy mission bi nga xamante ni moom ci la nekk mu di ci dox nga xamante ni moo ngi noonu suuf si mission bi mu nekk mooy mu ëmb doomu aadama yi di daw nga xamante ni daw gi nga xamante ni suuf si moom lay daw loolu dafa nekk loo xam mënul ñàkk fi mu toll nii nekkul ne rek suuf si moo tax suñu borom bindul dara ci neen lu mu def rek am na lu tax mu def ko te nu mu ko tëralee rek am na lu tax mu tëralee ko noonu wa maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahumaa baatila suñ borom nee na binduma dara ci ak neen lu ma def rek am na sabab bu tax suñ borom def loola
te am na tax mu tëralee ko noonu suuf si nga xamante ni dafay def di def dawru di wër boppam di wër tamit jant bi loolu dafa nekk lu mënta ñàkk ndax ci wër gi muy wër boppam fi noonu bu taxawoon soobaa doomu aadama yi fi mu toll nii dañuy naaw ci jaww ji nga xamante ni kon daw gi mënul ñàkk waaw nga xam bu jékkoon tey masalan tey wala yaas billahi taala jékk rek ne teg dawutut day gis doomu aadama li fi ne ci kaw suuf gi lépp day jaxasoo nga xam doomu aadama yi dañuy naaw ci kaw jaww ji waaw kon loolu gis nga moo tax suñu borom lu mu def rek maanaam am na lu tax mu def ko suuf soosu nag di daw diiru maanaam di daw bu gaaw a gaaw nga xamante ni seconde bu ne suuf si mu ngi daw li nga xamante ni moom mooy 30 kilomètres par seconde 30 kilomètres par seconde niki noonu minute bu ne muy daw li nga xam mooy 1800 kilomètres par minute xam nga kon loolu gaaw la niki noonu tamit waxtu wu ne muy daw maanaam 180 000 kilomètres moom lay daw ci li nga xam mooy maanaam waxtu wu ne nga xamante ni daw gi muy daw di wër boppam ak daw gi muy daw di wër jant bi ñaari vitesse yooyu tamit tolluwuñ loolu tamit nga bàyyi xel maanaam vitesse bi nga xamante ni suuf si moom lay dawee di wër boppam ak vitesse bi muy dawee di wër jant bi maanaam tolluwuñ loolu tax moo tax sax guddi ak bëccëg di mën a am ci xekk moom suñu borom moo tax mu tëralee ko noonu ndax ñaari vitesse yi muy daw su tolloo woon maanaam jant bi danaan fàng maanaam fi mu doon du dem fenn waaye suñ borom ci xikmaam mu def ko mu maanaam ñaari vitesse yooyu daal di wute ci ni muy dawee di wër boppam ak ni muy dawee di wër jant bi ñaari yu bokkuñu nga xamante ni ci loolu ci la guddi ak bëccëg di mën di amee nga xamante ni waxtu wu nekkoon moom mu ngi daw 180 000 kilomètres par waxtu niki noonu tamit jour bi boo xoolee suuf si li muy daw lépp mu ngi toll ci 2,592,000 kilomètres année bi boo ko xoolee suuf si lim ciy daw mu ngi toll ci 946 millions kilomètres ci année bi yëpp nga gis kon loolu ci gaawaay boobu li muy daw kon nga gis ne loolu tamit di la won suñ borom ni mu bindee kawnu bi nga xam loolu duñ dañ mukk ci di ko wax ndax dafa yéeme yàlla ni mu bindee kawnu bi dafa yéeme moo tax fi noonu nii scientifique yi li leen gën a jaaxal mooy suñ borom ni mu bindee kawnu bi moo tax suñ borom toujours ci alxuraan da ngay gis ne dafay wax ne na ngeen di xalaat ci mbir yooyu wa ka ayyin min aayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha mu'ridun ñaata kawteef ak ay kiimtaan moom laa bind def ko ci diggante asamaan ak suuf te yéen sax du ngeen ci xalaat qul unzuru maada fi samawati wal ardi ndax wax leen ndax ñoom duñ seetantal ca la suñ borom bind ca asamaan ak suuf te gis nga doomu aadama rek ni mu yéemee ni ko suñ borom bindee yàlla daal di wax ne la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi naasi walakin akthara naasi la ya'lamun ni ma bindee asamaan ak suuf moo gën a yéeme moo gën a doy waar ci ni nga xamante ne laa bindee doomu aadama suñ borom ci boppam suuf si mu defal ko loo xam levier boo xamante ni moo koy protéger ci tàngooru jant bi ndax waxoon naa ne tàngooru jant bii nga gis nii fi mu toll nii léegi mën naa egg ci 1,000 degré waaye lépp fi mu toll nii yëg si wut nga xamante ni suuf si ci boppam levier bi ko suñ borom subhaanahu wa taala defal moom moo koy téye maanaam saa boo xamante ni dóor na kàttan gi ko suñ borom jox bu ko dóoree suuf si su boobaa da ngay gis ne suuf si levier bi moom mooy téye tàngoor wi su ko defee nag xool li nga xamante ni doomu aadama mën na ko cee jëfandikoo mu jox ko li ci des mu génnewaat ko moo tax tamit niki noonu tamit sedd bi noo la demee ndax sedd bi fi mu toll nii ngay gis nii ci kaw am na avion fi na masana tey bu yéegee noonu am na fu muy egg da ngay gis day sedd lool te foofu da ngay gis ba tey génnagut li nga xamante ni moom mooy suuf si ndax avion mënta naaw génn suuf si fi na suuf si nekku na rek fi ñu dëkk nii rek moom mooy suuf si waaye fi mu toll nii maanaam suuf si li ca suufa ba li ko commencé foofu jëm ci kaw nga xamante ni ba li fekk rek yaa ngi dem ci kaw ak lu mu sori li fekk yaa ngi am oxygène booy nooyi rek yaa ngi ci biir suuf ba léegi moo tax fi mu toll nii avion sax mënta naaw génn jëmmi suuf si kon loo naaw ci kaw ak lu mu sori li fekk yaa ngi am oxygène booy nooyi rek yaa ngi ci biir suuf si fi mu toll nii waaw loolu lépp ci biir suuf si la bokk moo tax nag suñ borom defal
asamaan si maanaam suuf si ab levier boo xam moo koy protéger ci yooyu yëpp. sedd bi nag gis nga fintoon nii lépp fi nu yëg siwut waaye jëmmi li nga xamante ni moom mooy levier bi nga xam moom la suñu borom defal suuf si di ko alxuraan waxee wa ja'alna samaa saqfan mahfuuzan loolu la alxuraan wax muy defal ko loo xamante ni levier boo xam daf koy wattu nga xamante ni moo koy aar moom ci jëmmi boppam ba benn planète wala benn xeer ci ne ci jaww ji mënul rot jëm ci suuf ci lu dul coobaree suñu borom subhaanahu wa taala moo tax lépp lu ci nar a wadd nar a lor doomu aadama yi rek levier bi moom moo koy génnewaat puusaat ku mu dem ci jaww ji waaw moo tax suñu borom ku bëgg doomu aadama la te it ku ko yërëm la waaw ku bëgg doomu aadama la te it ku ko yërëm la waaw ndax boo gisee yi la mënoon lor te bëri lool te suñu borom di la ci musal fi mu toll nii li nga xamante ni moom mooy suñu borom subhaanahu wa taala ni mu waxee ci alquran di wax ne allazina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka faqina azaban naari boo dee xalaat ci li nga xam noonu la yàlla bindee kawnu bi bindee ko asamaan si bindee ko suuf si di nga dem ba mujj gi nga xam ne yàlla bindul dara ci ak neen waaw tey ku bëgg doomu aadama la teyit ku ko teral la teyit ku ko fonk la fi mu toll nii kon leeral naa ci li nga xamante ni moom la suuf si noonu muy dawee waaw ni ki noonu tamit jëmmi weer wi nga gis nii fi mu toll nii dawut di wër jant bi waaye suuf si ci boppam lay wër nga xamante ni weer wi moo gën a yéex dawin ci suuf si ndax suuf si moom moo gën a gaaw weer wi seconde bu ne mu ngi daw 1 kilomètre par seconde mu lay daw nga xamante ni minute bu ne mu ngi daw 60 kilomètres minute bu ne weer wi mu ngi daw 60 kilomètres waxtu wi mu ngi daw 3700 kilomètres par waxtu waaw journée bi mu ngi daw 88800 kilomètres moom lay daw ci jour bi waaw niki noonu tamit année bi mu ngi daw 32 millions 412 mille kilomètres moom la weer wi daw ci année bi boo xoolee waaye fi mu toll nii nga xool foofu tamit seetantal gis ne weer wi tamit gis nga kawtif gu mag da cee feeñ fi na weer wi ngay gis nii jamono bu ne mu ngi ci asamaan si moo xam nga gis ko moo xam gisoo ko waaye jamono bu ne mu ngi ci asamaan si léeg-léeg nag suñu borom mën na koo nëbbu ci maanaam fenn ci asamaan si ba boo xoolee doo ko gis waaye tiiwul mu ngi ci asamaan si ndax fi mu toll nii moo tax fi na bu génnee danaan dàng rek toujours da nga koy gis saa bu génnee li ko waral moom mooy ñaari vitesse yi muy dawee di wër suuf si dañoo bokk benn vitesse bi la maanaam 3700 kilomètres moom lay daw di wër boppam waaye tamit 3700 kilomètres moom lay daw di wër tamit li nga xam moom mooy suuf si nga xamante ni loolu xikma bu doy waar la noonu fi mu toll nii te fi ne boo xoolee suuf si tëddeewul noonu kon yàlla maanaam fi ne boo xoolee nii mu tëddee nii loolu suñu borom moo ñu ko xamalee noonu moo ko jàngale wa huwa allasi jaala samsa diyaan wal xamara nuuran wa qaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaab lim bi ak calcul bi noonu noonu mu tëddee noonu loolu suñu borom moom moo ko jàngale noonu kon yooyu di ci xalaat dafa am solo ndax daa nekk mbir yoo xamante ni fi mu toll nii dafa gaaw lool ci dolli nit ki ak ngëm yàlla dafa gaaw lool ci dolli nit ki ak ngëm yàlla waaw nga xamante ni mu ngi noonu daal waaye fi na gis nga suuf si noonu mu gën a gaawee li nga xamante ni moom mooy weer wi moom it jant bi noonu la ko gën a gaawee nga xam jant bi moom moo leen gën a gaaw fuuf waaw nga xam jant booy xool seconde bu ne mu ngi daw 200 kilomètres par seconde kon xam nga ne loolu lu gaaw la 200 kilomètres par seconde te seconde gis nga ni mu gaawee ni nga noonu tamit minute bi jant bi di ci daw 12000 kilomètres par minute waxtu bi mu ciy daw 120000 kilomètres journée bi mu ciy daw 17 millions 280 mille kilomètres moom lay daw par journée at mi boo xoolee jant bi li mu ciy daw lépp di 6 milliards 7 millions 280 mille kilomètres par année bu ne moom lay daw nga xamante ni nag loolu bu doon wax ne maanaam gis nga alxuraan ni mu jàngalee mbir yi ak ni mu ko tëralee dafa leer nañ moo tax fi noonu lépp lu wuuteeg alxuraan rek fi mu toll nii loola du xam-xam fi mu toll moo tax toujours may wax ne li yàlla jàngale
maanaam scientifique yi fi noonu ni génn wuñ fi lu bees mboolem xam-xam yi ñoom nag du tey jàmbaar lañ jàng nañ xam nañ tey ñu ngi dolli ci seen xam-xam ndax dañoo ñëw jàng ci jullit ñi waaye nag dolli ci waaye nag fi ne li nga fiy gis nii lépp xam-xam bu mu mën a doon ci alxuraan ci la bàyyi ko te na ko suñ borom tëralee lu wuteeg moom rek soobaa loola wérut loola wérut suñ borom ba woon waxee ne wa huwa allasi jaala samsa diyaan wal qamara nuuran wa qaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaab fi na boo xoolee masalan tey weer yi fi ndool ni bis bu ne masalan tey at mi atum julli ñi la saa bu xamante ni at mi teru na ba nga xam bis bi mu feeñ bu xasee ba leer ci yow rek fi mu toll nii li des ci at mi yëpp mën nga koo xam te loolu suñ borom moom moo ko tëralee noonu nga xamante ni bu bis bi leeree rek li des ci at mi yëpp fi mu toll nii mën ngaa xam ban bis lay tombeel te loolu ku ne mën na koo xam doonut loo xamante ni day loo xam ne lu nëbb la ne loo xamante ni maanaam kii da koy mën a xam kii mënu koo xam déedéet loo xamante ni la suñ borom moom moo ko tëralee noonu te muy loo muy takkin bu yomb daal bu neex a xam. masalan tey ci weeru muharram maanaam weeru muharram atum julli ñi maanaam bis bi mu njëkk a commencé mu ngi tombé rek bisu samedi boo bëggee xam weer wu ci nekk bis bi muy tombeel saa bu weeru julli ñi teroo fexeel ba xam bis bu njëkk bi rek bu xasee ba leer rek bis yi ci des yëpp da nga xam weer wu ci nekk bis ba muy tombeel masalan tey weeru muharram mu ngi tombeeloon bisu samedi kon weer wu ci nekk rek bis ba mu commencé da ngay wàññi bis ba ko ñeenteel rek fan boobu moom moo lay jox maanaam ñetteelu weer ba maanaam ba bis ba ca njëkk moom moo lay jox bis ba ca njëkk ñetteelu weer ba maanaam muharram mu ngi commencé bisu samedi li tax ma koy leeral mooy suñ borom dafa wax ne wa huwa allasi jaala samsa diyaan wal xamara nuuran wa qaddarahu manaazila li ta'lamu adada sinina wal xisaab loolu suñ borom daf koo def ngir ñu mën a xam ñun suñuy weer di ci mën a sukkandiku nga xam dara du réer fi ñu toll nii masalan tey biñ nee samedi ci weeru muharram ci weeru julli ñi muy commencé bisu samedi boo ko fàttalikoo samedi nga ne samedi dimanche altine ne talaata léegi nag muharram lu ci topp nga ne da ngay tëpp weeru safar gi dem ci rabiul awal nga xamante ni mooy maanaam weeru gàmm wi kon ñeenti fan ci weeru muharram maanaam samedi la woon bis samedi la commencé samedi dimanche altine talaata nga ne talaata boobu moom moo lay jox bis bu njëkk ci bisu gàmm waaw léegi bis bu njëkk boobu ci bisu gàmm tombeek talaata da nga naan talaata ne àllarba ne alxamis ne ajjuma boobu nga tëb weer wi ci topp muy rabiul thani mu jox la bis bi njëkk ci jumaadal ula waaw nga xamante ni la tag bu yomb la boo xamante ni fi ne boo ko xamee rek bis bu weer wi commencé rek da ngay mën a xam fi mu toll nii ba keroog adduna di tukki da ngay mën a xam weer wu ci nekk bis ba muy commencé da ngay mën a xam da ngay mën a xam bis yi ni muy commencé léegi nag lu ci wuuteeg loolu maanaam fi mu boobaa bu ci xelum doomu aadama duggee rek maanaam day am ak jaxasoo waaye ni suñu borom tëralee mbir yi buñ ko ci bàyyi rek mbir yi fi ne da ngay gis ne maanaam ak jàppande loolu da ci am fi mu toll nii kon bi nga xamante ni talaata commencé na ko ci weeru gàmm ngay talaata ne àlla ba naa xam ne ajjuma googu jox la bis bi njëkk ci jumaadal ula kon weer wu ci nekk saa bu teroo rek wàññil ba ca ñeenteelu fan ba toujours moom moo lay jox maanaam bis bi njëkk ci weer wa ca topp ca ñetteel ba nga xamante da ngay tëb weer wi ñaareel bi dem ci weeru ñetteel ba moo lay jox bis ba nga xamante ne moo cay njëkk kon rabiul awal moom ci gàmm gi mu ngi tombe bisu talaata nga ne talaata ne àlla ba naa xam ne ajjuma jox la bis bi njëkk ci jumaadal ula ajjuma googu noonu nag da nga naan ajjuma bi njëkk nekkoon bis bi njëkk ci jumaadal ula nga ne ajjuma ne samedi ne dimanche ne altine mu jox la bis bi njëkk ci weeru kazu rajab gi ñu nekk nii kon kazu rajab bisu altine la ko bis weer wi njëkk bis bi ci njëkk ci rajab gi altine la te mooy altine bii di jàll nga xamante ni moo tombé le 23 ci janvier bi ñu nekk léegi nag nga ne altine googu nga ne altine talaata àllarba alxamis muy ñeenteelu fan ci rajab nga tëb saabaan dem ci ramadaan ñeenteelu fan boobu nga xam mooy tombeek bisu alxamis
moo nekk bis ñeenteelu fan ci alxamisu rajab ñeenteelu fan boobu noonu tombe nekk bisu alxamis moom moo lay jox bis bu njëkk ci weeru koor gi nga xam koor gi ñu jëm fi ne bisu alxamis lay tombeel doon 23 mars tombe bisu alxamis waaw nga xamante ni boo nee alxamis googu da nga naan alxamis ne ajjuma ne samedi na dimanche googu jox la bis bu njëkk ci weeru zilqaada nga xam da ngay tëb weeru shawal dugg ci zilqaada mu jox la bis bi ci njëkk nga xam boo nee alxamis ne ajjuma ne samedi na dimanche googu mooy doon bis bi njëkk ci zilqaada su ko defee nag nga ne dimanche bi njëkk ci bisu zilqaada ngay dimanche ne altine talaata ne àllarba googu joxaal la weeru bis bi njëkk ci muharram buñ jëmaat nga xamante ni kon gis nga noonu ko suñ borom tëralee léegi nag loolu bu ci bexee doomu aadama duggee fii na ak jaxasoo day am waaw fii na ak jaxasoo day am fii na boo jàngi histoire la tax suñ borom wàcce wa inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara shahran fi kitaabillahi loolu am na taxoon suñ borom wàcce ko mooy doomu aadama yi rek dugal ci seen mbiri bopp buñ neexee fee yokk fee wàññi fee lu leen neex ñu def suñ borom nag wàccee nag jàngale ko mu leer nañ inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara shahran fi kitaabillahi lu wér daal bu wér te wóor ba wóor mooy weer yi daal fukki weer la ak ñaar waaw kon takk bii ma la joxal nii fi ne boo ko jàppee rek saa bu weeru julli ñi teroo rek da ngay mën a xam li commencé foofu ba ilaa yawmi diini da ngay mën a xam weer wu ci nekk bis ba muy commencé waaw lu yomb la te yomb takk loolu nag moo tax suñu borom daal di ñuy wax loolu lépp loolu dañ ko war a xam ndax suñu borom moom fi mu toll lu mu jàngale rek dañ ko war a xam ndax fi mu toll nii boo xoolee ci alxuraan ba ci kalkin suñ borom moom moo ko jàngale ci alxuraan waaw loolu leeral naa ko yoon waaye du jar ñu di ci kaat kon mu ngi noonu kon léegi dañuy loolu ñu ci leeral noonu foofu la ñu yem daal dugg nag ngir leeral li nga xamante ni dañ koy faral di dégg léegi-léegi mu ñu li ñuy wax li nga xam mooy jant weer wi buñ ko jàppee ndax léeg-léeg da ngay dégg nit di wax ne weer wi dañ koo jàpp nga xamante ni da ngay gis sax ñoo xam dañuy wax ne weer wi kat dafa am ñu koy topp di tëgg saa bu gersoo rek ñu daal di koy jàpp fekk loolu nit ñi ñoo koy wax rek waaye demeewul noonu li waral dëgg li ñuy wax li nga xam mooy alxusuuf mooy li ñuy wax fii ci olof ne mooy weer wi bi nga ko jàppee li ko war a dëgg moom mooy xam nga weer wi ci boppam maanaam dafa mel ni ab luminas nga xam lépp lu tamponné ci moom rek leer gi nga xam moom la jant bi di dóor ci jant bi ci weer wi day jëlaat leer googu nag sànniwaat ko ci suuf si su ko defee suuf si mën a leer léegi su ko defee su fekkee ne maanaam weer wi ni muy wëree suuf si dafa dem ba dugg dafa ronu suuf si nekk ci suufam soo boobaa leeru jant bi dootul mën a egseeti ba boobaa nag loolu tax ñu naan weer wi dañ ko jàpp nga xamante ni léegi leeru jant bi doon jël leer gi di ko sànni weer wi sànniwaat ko suuf si léegi nag ni muy wëree suuf si léeg-léeg mën naa dem ba dugg ci ron suuf si bu duggee ci ron suuf gi nag bu ko defee leeru jant bi dootul egseeti ci suuf si su ko defee loolu la ñi ñuy tuddee ne maanaam weer wi dañ koo jàpp fekk weer wuñ jàpp noonu la tëddee niki noonu tamit jëmmi suuf si tamit dafa am takk ndeer boo xamante ni leer gi weer wi wër gi nga xamante ni moom lay wër suuf si léeg-léeg mën naa dem ba dugg ci biir takk ndeeru suuf si su ko defee nag bu ci duggee lu jëmmi weer wi nam doon leeree dootu ko leereeti nga xamante ni nit ñi ne jàpp nañ weer wi su ko defee nag loolu léeg-léeg mën na koo def mën nañoo jàpp lépp weer wi léeg-léeg tam mën nañoo jàpp genn wàllu weer wi léeg-léeg ñu jàpp maanaam catu weer wi waaye nii rek la tëddee fi mu toll nii mooy que ne leer weer wi jant bi moom moo koy jox leer goo xam da koy sànniwaat suuf si léegi bu doxee ba dugg ci ron suuf gi ba féete ko suuf leer jant bi dootul egseeti ci suuf si su ko defee ñu ne jàpp nañ weer wi ni ko noonu tamit jëmmi suuf si dafa am takk ndeer lépp lu suñ borom bind am na takk ndeer suuf si nag weer wi mën naa dox ba dugg ci biir takk ndeeram boobu su ko defee nag bu ko defee leeru weer wi dootul leerati su ko defee ñu daal di wax ne maanaam suuf si kat ñu daal di wax ne jant bi weer wi jàpp nañ ko nga xam te ni bu fekkee ne jàpp na lépp weer wi moom la ñuy wax xusuufun kulli maanaam xusuufun kulli bu fekkee ne dafa jàpp lennam moom la ñuy wax xusuufun jusiyu bu fekkee dafa jàpp nag genn wàllam moom la ñuy wax xusuufun alqiyun waaw
nga xamante ni buñ ne weer wi jàpp nañ ko léegi nii rek la tëddee ku ko dégg rek na xam ne nii rek la tëddee waaye doonul ne dafa am ñu koy topp di tëgg ni ko nit ñi waxee bu gersoo rek ñu daal di koy jàpp déedéet tëddeewu noonu. kon loolu bëggoon nañ ko leeral niki noonu tamit li ñuy wax weeru jant bi buñ ko jàppee jant bi kenn du ko jàpp waaw jant bi amul kenn ku ko jàpp ndax suñu bon wax wa samsu tajri di mustaqarri laha dalika taqdirul azizil alim dafa wax ne jant bi dafay daw fam daw nag jëm loolu leer nañ ko ay yoon wa saxara samsa wal xamara kullun yajri ila ajalin musamman ku ci nekk muy jant bi ak weeru yeeg yooyu yëpp dañoo am barab buñ daw jëm fa kullun yajri ila ajalin musamman am na ab boo xamante buñ fa eggee suñu borom day terminer mboolem li nga xamante mooy adduna bi lépp yi terminer lépp yi jeex kon jant bi amul kenn ku téye jant bi wasam su tajri suñu borom dafa ne jant bi dafay daw kon kenn téyewu ko kon boo gisee ñu ne jant bi dañ koo jàpp dafa am lu tax ñaan jant bi dañ koo jàpp mooy jant bi ci boppam suuf si boo xoolee diggante suuf si ak jant bi 150 millions kilomètres la diggante suuf si ak li nga xamante ni moom mooy weer wi di 384 kilomètres léegi nag dawru bi nga xamante ni weer wi daf koy def di wër li nga xamante ni moom mooy suuf si léegi mën naa dem ba bu demee ba nga xamante ni dafa dox diggante suuf si ak maanaam jant bi weer yi bu demee ba dugg ci diggante suuf si ak ak jant bi nekk nag gën a jege li nga xamante ni moom mooy suuf si nga xamante ni bu demee ba dugg ci seen diggante ba pare nag boo xoolee distance bi muy bàyyi day gën a jege ci fi nga xamante ni mooy suuf si daa xaw a sori li nga xamante ni mooy jant bi tolloog nett nag ci ligne bi tolloog direct su ko defee su boobaa day kal leerug jant bi su ko defee ne leerug jant bi dootul excité ci suuf si su ko defee ne ñu ne jant bi jàpp nañ ko fekk noonu rek la tëddee ndax fi mu toll nii boo xoolee dama la koy misaal yi ngir mu gën a leer ngir ma gën ko mën a xam mooy soo jëloon ab lampe teg fii nii jël masalan tey lu mu mën a doon biteel wala xeer wala lu mu mën a doon ko teg fii jël beneen biteel teg ko ci seen diggante da ngay gis ne leer gi day kal biteel bi day kal leer gi dootu excité ci beneen biteel bi ci ne ci ginnaawam su ko defee nag noonu la tëddee fi mu toll nii nga xamante ni leer gi weer wi bu demee ba dugg ci diggante jant bi ak li nga xam moom mooy suuf si nekk ci seen diggante ligne direct nga xamante ni day jàkkaarloog moom leeru jant bi dootul mën excès ci suuf si su ko defee ñu ne jàpp nañ jant bi su ko defee loolu rek lañ ci jublu waaye nekkul ne dafa am ñoo xam dañuy topp jant bi di ko dàq bu daal di gersoo rek ñu téye ko loolu moom ay wax la rek waaye suñu li wax mooy wasam su tajri jant bi moom dafay daw wasam su tajri li mustaqarri laha dalika taqdiru azizil alim wa saxara samsa wal xamara kullun yajri ila ajrin musamman loolu leeral nañ ko ay yoon de wax ne jant bi dafay daw nga xamante ni fa mu daw jëm suñ borom moom moo ko digal mu daw jëm fa mooy fala uqsim bil xunnas al jawaari kunnas loolu yaat naa ko ba taay nga xamante ni mu ngi noonu kon du jar di ci kiyaat muy gën di yaatu waaye boo déggee li ñuy wax ne alkusuuf muy muurug jant bi nii rek la tëddee boo déggee tamit li nga xam mooy alkusuuf mooy weer wi nii rek la tëddee fi mu toll loolu tamit muy takk-takk boo xamante ni ku ko gis dégg ko xam ko jàpp ko day yomb lool bu ko dee ba léegi saa bu gisatee weer wi maanaam ñu jàpp ko wala jant bi ñu jàpp ko mu xam ne rek nii la tëddee mu doon loo xamante ni xam-xam la boobu da nga koy xam rek foo dem yóbbaale ko mu leer nañ kon yooyu xam ko dafa ma nekk lu mën a lu am solo nii ndax suñ borom moo tax li muy jàngale suñ borom ni mu tëralee adduna bi nga xamante ni dafa nekk lu yéeme loolu jàng ko dafay lu am solo jàng ko dafay lu am solo ndax fi na boo xoolee jant bii doon naa ko leeral ci jataay chaque minute dafay produire li nga xamante ni moom mooy ndox ni ki noonu tamit léeg-léegi mën nañoo gis jant bi dana am ay mbir yoo xam tey masalan tey léeg-léegi mën nay am ci jamono jekk rek gis asamaan si maanaam poussière xonk cur nga xamante ni léegi-léegi loolu mën nay am ci jamono ndax dafa am lu ñuy wax lu anglais di woowee solar storms mooy jant bi léegi-léegi dafay def ay maanaam poussière dafay def poussière ndax li nga xam moom mooy poussière ak ngelaw bokkuñu bu dee ngelaw moom loola géej yi ñoom ñoo koy suqi ñoom ñoo koy waral ñoom ñoo koy def ngelaw li ngay gis ci àdduna
géej gi ñoom ñoo koy kii maanaam ñoo koy produit ñoo koy def. léegi nag fi mu toll nii bu fekkee li nga xam mooy poussière yi nga xam léeg-léeg da nga koy gis nga xamante ni jaww ji fees dell ak poussière nga xamante ni maanaam mu ngi noonu xonk cur léegi fi mu toll nii loolu li nga xam moom mooy jant bi moom moo koy def. léegi nag poussière boobu nga xam ne jant bi la koy def poussière bi dafay daw ndax boo koy diggante suuf seeg jant bi 150 millions kilomètres la. poussière boobu nga xamante ni moom la jant bi di créer di ko def noonu léegi loolu dafay daw distance bu gaaw nga xamante ni par seconde rek mu ngi daw 1 million kilomètres ak lu tegal ngir mën a egsi ci suuf si. léegi nag loolu léeg-léeg nit ñi mën nañu ko gis tiit loolu jàq loolu ci yaakaar ne fi mu toll nii mu ngi noonu ay mën naa lor doomu aadama yeeg yu mel noonu fekk déedéet yooyu fi ne dara mënuñ cee lor doomu aadama yi ndax suñu borom ni mu bindee asamaan si ni mu bindee suuf si daf koo defal lu koy couverture bu ko xamante ni moom moo koy aar ba mbooleem li nga xamante ni ay astéroïde la maanaam planètes yi biddiw yi amul lenn lu ci mën a rot ngir maanaam ñëw fii ci àdduna ngir mën a lor doomu aadama yi. ndax fi ne boo xoolee li nga xamante ni moom mooy li alquran di wax maanaam wa yusabbihu raadu bi hamdihi wal malaikatu min xiifatihi dënd nga xamante ni loolu lu doy waar la maanaam dënd nii fi ne lu ko gën a yéeme amul te gis nga leer ni mu gaawee fi ne dënd moo ko gën a gaaw leer lu muy gaaw nga xamante ni seconde bu ne 300,000 kilomètres lay daw par seconde maanaam dënd moo ko gën a gaaw gën ko yéeme. te fa muy bàyyi ko moo gën a sori fuuf fa jant ba nekk gën a sori fuuf biddiw yi nekk te gis nga li muy daw ci kilomètre nga xamante ni fi noonu buy egsi buy dugg ci atmosphère bi bay dugg ci suuf si nii rek levier bi suñ borom defal suuf si mu koy aar levier boobu lépp lu ci nekkoon ci danger daf koy dàq daf koy génn puusaat ko mu génn moo tax dëndu nga koy dégg muy wàcc mën naa wàcc fent du lor kenn wa yusabbihu raadu bi hamdihi wal malaikatu min xiifatihi nga xamante ni dëndu mboolem biddiw yi doy waar guñ doy waar ak na leen suñu borom bindee ak astéroïdes yi nga xamante ni bu ci wàccoon ci àdduna rek mën naa faagagal mboolem doomu aadama yi lu ñuy yéeme ak planète di ci des lu ñuy yéeme dëndoo ko gën a doy waar fuuf waaw wa yusabbihu raadu bi hamdi wal malaikatu min xiifati nga xamante ni buy wàcc mboolem malaayika yi dañuy tiit ànd ak maanaam ñoom ñëpp di sàbbal suñu borom ndax ñoom xam nañ secret bi suñu borom dugal ci biir maanaam dënd noonu nga ko gisee noonu lu ko gën a yéeme ci li suñu borom bind maanaam amut wa yusabbihu raadu bi hamdi wal malaikatu min xiifati wa yursilu sawaa'iqa as-sawaa'iq mooy maanaam leer gi nga xamante ni moom mooy melaxet gi loolu moom léeg-léeg mën naa lor doomu aadama te fi noonu nga gis sax léeg-léegi nga gis mu lor doomu aadama teewul li nga xamante ni moom mooy levier bi suñu borom defal suuf si wàññi na ci lu bëree moo tax fi ne saa boo gisee dënd nga dégg ko muy wàcc fu mu wàcc ñaari fi ne lu ci bëri du lor kenn ndax saa bu duggee ci suuf si rek levier bi moom mooy dindi danger gu ci nekkoon nga xam mën naa lor doomu aadama moom moo koy génne sànniwaat ko wa yusabbihu raadu bi hamdihi wal malaikatu min xiifati lépp loo xamante day tiital malaayika waxutuma la ak doomu aadama ñoom xam nañ la suñ borom dëxañ ca biir dënd moo tax suñ borom ni mu bindee suuf si lépp lu fiy lore rek fii lay bàyyi ko ci suuf waaye du ci kaw waaw nga xamante ni kon mu ngi noonu kon li ma doon leeral muy suuf si jant bi dafay def léegi li nga xamante ni moom mooy ab poussière loolu na li ko waral mooy jant bi dafay togg ndox mi nga xamante ni moom lay togg faaw muy def ab poussière boobu mu yëkkati ko mën koo yéegal ngir mën a togg ndox mi nga xamante moom la soxla ngir ñu mën koo tawaat moo tax taw bi yi ngay gis nii dara weesu ci niir wi moo tax avion fi ne bu naawee ba génn niir wi fi ne buy taw ndox mi dootu ko laal ci suuf lay bàyyi ko moo tax taw bi dara weesu ci niir wi waaw niir wi ci boppam jant bi ci boppam mooy li Alxuraan wax siraajan wahaajan lampe boo xam ne dafa tàng jir mu ngi mel ni rek nga taaloon sa ande sa fourne nga taal ko teg fi sa cin nga def ci biir ndox mi ci biir nga def ci ndox mi da ngay gis bu baxee da ngay gis maanaam muy yëkkati ko nga gis maanaam fi ne boo ubbee li nga xam mooy kubéer gi rek da ngay gis ndox mi commencé tuur jant bi na noonu lay def léegi nag jant bi li ko waral mooy day togg jant bi tàngoor wi mu amee
moo tax léeg-léegi ñaar yi da ngay gis fi mu toll nii ci jamono loolu mooy waral ci jamono léeg-léeg nga génn ci biti nga gis jaww ji tàng jir waaye suuf si boo tegee sa tànk ci suuf si du doot lakk nga xam dafay sedd maanaam doo def dara léeg-léegi tam nga gis suuf si tàng jir te jaww ji fi ne du tàng loolu boo ko gisee rek maanaam jant bi mooy def yu mel noonu nga xamante ni bu fekkee da nga génn maanaam jant buy jël ci jaww ji ndax jant bi dafay jël ci ñaari anam mooy léeg-léeg muy jël ci jaww ji ak li ne ci jaww ji garab yeeg yu mel noonu di ci jël buy jël nag ci jaww ji bu boobaa fintoon da ngay gis jant bi jaww ji day tàng jër nga xamante ni boo génnee jaww ji mën laa lakk ndax tàngooru jaww ji day metti fekk boobu jant bi dafay jël maanaam day jël di togg ndox su ko defee nag su boobaa maanaam boo tegoon sa tànk ci suuf si du la lakk waaye nag bu fekkee dafay jël ci suuf si nga xamante ni dafay togg di jël ci suuf si soobaa da ngay ndax suuf si dafa am tàngooru boppam bu ci nekk nga xam foofu lësee bi jàpp ci suuf si foofu it dafa bàyyi tàngoor woo xam daf koy bàyyi daf koy yëkkati muy génn loolu nag bu tasante jant bi di jël ci suuf si ñaari tàngoor yooyu bu ñu dajee moo tax suuf si nga gis léeg-léeg mu tàng jir te maam jaww ji du tàng xam fi ne loolu xikma suñu borom la bu mu tërlee noonu kon yooyu ay kaawteef la ay kiimtaan la yoo xamante ni suñu borom lu ci nekk la daf ko tërlee noonu nga xamante ni loolu nag maanaam jant bi di yëkkati di ko togg muy di yëkkati def ay poussière boobu faaw jant bi def ko ngir mën a togg lim soxla ci ndox wa ansalna minal mu'tirati ma'an thajjaja jant bi ci boppam mooy weñ li nga xamante ni mooy niir yi di ci génnam ndox nga xam bu toggee ba lépp yëkkati ko ba mu jëm ba lim soxla woon ci quantité bi mu soxla woon ci ndox am na ko da ngay gis maanaam muy lemaat di weñ li nga xamante ni mooy niir yi mu nekkaatu taw bi di wàccaat wa ansalna minal mu'sirat al mu'sirat mooy loo xam da koy nal comme ni ngay dugalee sa biir ci biir ndox mi génnewaat ko nalaat ko loolu nag la jant bi di def suuf si te def la jant bi def li nga xam mooy niir wi su ko defee taw bi di mën di wàcc wa ansalna minas samaa'i ma'an tahuran waaw wa ansalna minas samaa'i ma'an bi xadarin fa askannahu fil ardi wa inna ala dhahabin bihi la xaadirun wa ansalna minal mu'sirati ma'an sajjajan loolu jant bee ko amee rôle boobu suñu borom jant bee ko jox mooy togg ndox di ko yëkkati di ko yéegal ci kaw ba pare wëlbatikuwaat di najaat li nga xamante ni mooy niir wi muy wàcc waatum ndox nga xamante ni kon yàlla toujours lim bind da ngay xool di ko gis muy jëf ci mbir yi ci ginnaaw mbir yi te ñooñu nag li ñuy def nekkul ne ñoom jant yi ñooy def yooyu de yàlla ci boppam mooy def loolu ba pare nag di ko jaaree ci li nga xam ne moom moo ko bind moo tax toujours nga di ko war a xool ci moom lim bind kon mu ngi noonu moo tax kon jant bi maanaam fi mu doon adduna bi fi ne boo xoolee ñàkk gi nga xam ne léeg-léegi nit ñi dañ koy ñàkk ndox te li fi suñ borom def ci ndox ni mu doyee nga xamante ni jant bi chaque maanaam seconde mu ngi produire 16 million trillions ci tonne ndox moom lay produire chaque seconde ba ko suñ borom bindee ba léegi nga xamante ni benn trillion mu ngay nekk junniy milliards ci tonne ndox nga xam bu ñu doon xëy nit ku ne dina naan tonne ndox du tax ñu jeexal li jant bi produire ci ndox moo tax suñu borom dafa bëgg doomu aadama da koo teral moo tax bi nga ko bindee lépp loo xamante ni luy jagal dunduk addunaam la loolu suñu borom defal na ko fii ci adduna moom doy sëkk kon lu ci manqué rek doomu aadama la ndax doomu aadama mooy yàq ci kaw suuf doomu aadama yegg na ci sax defar boom boo xamante ni bu ko dóoroon ci barab danañ toog lu yàgg barab boobu dutul ama ci ndox doomu aadama egg na ci kàttan gi ko suñu borom subhaanahu wa taala defal mu defar ay machines yoo xam mën na koo monter fenn léegi mu taw waaw doomu aadama yegg na ci di créer li nga xamante ni mooy ay ngelaw di créer loo xamante ni mooy taw waaw doomu aadama egg na ci sax bu xiinoon mu neex ko su ko mën naa def fi pexe ba du taw ndax ci histoire gis nañ tubaab yi maanaam daal di def lu mel noonu mooy mu xiin di bëgg a taw ñu jël ay avion dugg ci yëg ci kaw tasaare li nga xamante mooy xiin wi ba mujjul taw waaye nag loolu lépp suñu borom xel moom mu leen jox bañ man di jëfandikoo nature bi di ci def lu leen neex suñu borom nee na loolu dama leen di jaay rek sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin suñu borom nee na loolu dama leen di jaay rek ngir lan su ma leen téyee rek ñu xam ne téyee naa leen sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin
dama leen di jaay rek ngir bis bu ma leen téye ñu xam ne téye naa leen waaw duñu rëcc benn yoon. yàq googu di ñuy yàq nag ci nature bi moo tax fi noonu ni tàngoor suuf si toujours muy yokk ndax fi no jamono bi mu ngi ci 1,4 mën nay gën di yokk ndax carrière gi nga xam moom lañu créer ay machine yoo xamante ni dañuy produire li nga xamante ni moom mooy pétrole ak di lakk gaz muy yéeg ci kaw ci jaww ji loolu day posone li nga xamante ni moom mooy nature bi. léegi nag su ko defee nag loolu mooy waral si nature bi day dem ba yàqu nga xamante ni jëmmi li nga xamante ni mooy ni jant bi doon protéger doomu aadama ci façon xeeti virus yi nga xamante ni mooy ne ci adduna bi nekk ci jaww ji boobaa dootu ko mën na protéger noonu. su ko defee nag su boobaa feebar da leen di yëpp moo tax dëkk européens yi nga gis feebar yëpp leen ndax léegi dañoo yàq seen nature moo tax nag bi ñu ko yàqee na léegi nag da ngay gis ñi dañuy dem ci yeneen dëkk yi léegi ngir mën a jëfandikoo seen nature ndax ñoom seen nature yi dafa yàqu ndax moo tax doomu yàlla ku ci ne sa yaram nature bi muy fi mu jaww ji nga xamante ni moom lay mën a dund suñu borom fan la dëkkal boo ko yàqee nag fi mu toll nii jant bi dootul la mën a protéger ci virus yi moo tax virus bu jug da leen di sonal. fen boo dëkkee ci dikkee ci dëkk tuwaay fi mu toll nii corona bi mu amee ni mu leen doon sonalee wu ko li nga xamante ni mooy africain yi ndax ñun eggaguñ ci benn développé ngir mën a egg foo xam dañuy dem ba yàq nature bi di def yoo xamante ni mën naa tax ñuy posone nature bi ba muy yàqu egguñ fi moo tax am na feebar yu bëri yoo xam ne da nga koy gis wala nga di ko dégg ci dëkk yi suñu dëkk yi africain yi feebar yooyu nekkul ne dafa jékki-jékki rek am ni ay nit a ko fi dugal ay nit ñoo ko fi dugal waaye jant bii di la tiim lu bëree ci feebar yooyu dala ciy musal waaw benn feebar yu bëri ay cancer maanaam feebar yooyu mel noonu yëpp ba ci corona bi yooyu yëpp dañ ko fiy dugal ni ñu ko fi dugalee nag lenn mën nañ koo dugal ci li ñuy lekk daal di koy lekk daal di koy am moo tax suñ borom ku ci nekk fexe na ba nam la defal ngay dund ci dundin gu xamante ni dund gu am solo lay doon goo xamante ni lépp li la war a mën a lor suñ borom da lay musal ci loolu te li fi suñ borom def ci àdduna muy jant beeg yeneen yi ci des yëpp ci service yi doomu aadama ci lañ nekk di ci dox kon mu ngi noonu moo tax fi mu toll nii may wax ne lépp loo xam ne dafa lor doomu aadama fi ne bàyyi ko wul ci kaw ci coobaree suñ borom ndax maanaam lu neexul suñ borom mën naa bañ a loot ndax bu neexoon suñ borom moom dara rot ci kaw wàcc fii ni nga xam noo leen ko gisee woon li ñuy wax dinosaure amoon na fi ay rab lañu fi nekkoon yoo xamante ni seen doq yi da daan gudd lool ñu nekkoon ñu rëy te njool benn ci xeer yi nga xam moo nekkoon ci jaww ji mosoon naa wàcc fële Amérique waaye gis nga ba mu wàccee moo fi jëlee woon mboolem dinosaure yi fi nekkoon ci àdduna bi 56 millions ci ay année loola la xewoon te ba mu amee mboolem rab yooyu noonu fi nekkoon nga xam li ñuy wax dinosaure boobu la fi ñàkkoon ba léegi amatu fi te loolu nag gis nga xeer wala yooyu li ñuy yéeme mooy li ma la waxoon léegi dëndoo leen gën a garaaw te dëndu day wàccu te du def kenn dara ci coobaree suñ borom wa yusabbihu rahdu bi hamdihi wala malaikatu min xiifatihi nga xam dënd maanaam lu yéeme la nii daal fi ne boo ko xamoon ne fi ne lu yéeme la ak maam fooraay bi bu dóor ba dal beneen moromam dikk gën koo garaaw gën koo yéeme nga xam noonu koy dégg muy téel di ak doore jeeg yi mu àndal saa buy wàcc ba dugg ci atmosphère bay dugg ci àdduna bi rek lësi bi mboolem gravité bu ci nekkoon rek génne na ko lu ci mën a lor doomu aadama rek génne na ko sànniwaat ko ci biir mu génn ndax loolu mooy liggéeyu lësi bi ci àdduna bi waaw kon mu ngi noonu kon suñ borom subhaanahu wa taala ku bëgg doomu aadama la teyit ko sagal léegi nag loolu li mu def lépp nag ngir dafa bëgg doomu aadama man koo sant man koo jaamu bañ koo bokkaaleeg dara nga xamante ni li mu bëgg rek mooy nga wéetal ko jaamu ko moom képp doo ko bokkaaleeg dara de maanaam ndax yàlla amul nennoo laa ilaha illallah yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul yàlla léegi nag nit ki su fi bàyyee yàlla moom noonu nag daal di dem toppi ab noonam nga xamante ni moom mooy seytaane di ko jaamu jàpp ne fi mu toll nii mën naa jariñ mën na koo defal li mu bëgg soo baa fi noonu day nax boppam ndax seytaane amul njariñ munta jariñ munta lor jinne munta jariñ munta lor ndax jinne yi nit ñi nga xamante ni ñooy dem ci ñoom di sàkk ci ñoom ngir ay luñ bëgg ngir ñu defal leen dara ñooy tax fi no ñuy gën di féetaliku fa zaaduhum rahaqan li nga xamante mooy nit ñi yaakaar gi ñu leen di yaakaar ngir bëgg
ñu leen di defal dara wala ñu dimbal leen seen mbir loo tax ñoom ñuy gën di féetarliku ndax saytaane bi nga xamante ni mooy na suñ borom dafa ànd ak kuréel bu bari ci nit ñi ci jinne ñi bokk daal di ñu topp ko ñooñu nag ñoo ëpp doomu aadama yi fuuf ndax njabar yi ngay gis nii fi mu toll nii masalan tey fa mu commencé yonte yàlla Yasa bi ko suñ borom subhaanahu wa taala yónnee mu dikk ci aw nitam di leen woo ngir ñu jaam yàlla saabal ko te bañ koo bokkaale dara ñoom dañ ko wax ne ko ñun duñ la gëm mukk lu dul ne danga ñoo won li suñ borom bind fi mu commencé ba fa mu yem ba yàlla bindee adduna ba léegi lépp lu fi am fi mu commencé ba fu mu yem won ñu ko ñu gis ko bu ko defee ñu mën laa gëm xam ne yàllaa la yónni loolu na li feeg wonooñu ko duñ ko gëm duñ la gëm ne yàllaa ñu yónni boo ñuy woo fii ba suba ba fu mu mën a doon duñ la wuyu léegi nag yonte yàlla Yasa daal di ñaan suñu borom ne ko loolu dinaa la ko defal muy sa kawteef daal na ko dajaleel ñoom ñëpp nga yéegal leen ci benn montagne ñu dajal leen ñoom ñëpp yéegal leen ci montagne suñu borom won leen mbir yi fi mu commencé fa muy yem lu ci nekk suñu borom won ko nitam yooyu mooy Yasa ay yoon yi nga xam ñoo àndoon ak yonte yàlla Yasa jamonoonte wala moom di ay nitam bi nga xamante yonte yàlla Yasa mission jàll na ba mu dem yonte yàlla Daawuda daal dikk daal leen di woo ngir ñu bàyyi lañ nekkoon nag ngir ñëw topp ko ci mission bi nga xam moom la yor di leen ci woo léegi nag ñu bañ lànk yonte yàlla Daawuda di xeex ak ñoom saa bu xeex ak ñoom ñu faagaagal mbooloo mi nga xam moom la àndaloon nga xamante léegi ñoom li ñu doon def mooy comme suñu borom xamaloon na leen mbir yi lu ci nekk fa mu commencé fa mu yem maam lii am ba ila yawmi diini lu ci ne rek fa muy commencé fa mu yem suñu borom xamaloon na leen ko moo tax léegi ñoom bu ñu daan xeex ak yonte yàlla Daawuda ni ñuy def mooy dañuy tànn ñi nga xamante ni waruñoo dee ci at moom ñu ko defee ñu jàmbaarlu yonte yàlla Daawuda su ko defee nag mooy tax saa buñ jàmbaarlu yonte yàlla Daawuda daal di rey mbooloo mi àndaloon yonte yàlla Daawuda daal di wax suñu borom ne ko nag ñii nag yaa leen defal pexe te leen rek mooy tax mën leen a maanaam gañe mooy xam-xam bi nga leen xamaloon nga fàttaloo leen ko yonte suñu borom ne ko nag amul problème ñu xëy jant bi fi mu fenkee ñuy xeex ba boori 1h 2h suñ borom daal di tourné waat jant bi ñu commencé waat mu mel ni dañoo xëyoon suba dem ba ay bëccëg suñ borom retourné waat mbir yi ñu commencé waat ci suba gi bi suñ borom defee loolu nag mbooleem xam-xam bi ñu xamoon liñ xamoon ci ay takk-takk yoo xam suñ borom leen xamaloon loola ñu daal di koy fàtte xamatuñ ko suñ borom nag moo tax léegi saa bu yonent yàlla Daawuda xeexee ñoom rek daal di gañe waaye loola ba muy baax ci ay jamono xam-xam bu wér la woon léegi nag la fa commencé ci ginnaaw bi nag ci la njabar commencé di law ba ca Babylone wa maa unsila alal malakayni bi Baabila Haaruuta wa Maaruut nga xam ne xam-xam yooyu takk-takk yañ gëmoon nga xam ci bu njëkk ba ci jamono yonent yàlla Yasa lu wéroon la yàlla leen xamaloon waaye nag ca ginnaaw bi suñu borom dafa leen ko fàttalikoo te mooy ba ñuy jàmmalante yonent yàlla Daawuda suñu borom daal di bàyyi leen ñuy xeex ba jamono bi jant bi fenkee ba digg bëccëg suñu borom tourné waat jant bi loolu sax moo tax fi mu toll nii Yasa ay yoon yi ñoom boo demee ci ñoom li ñuy gëm mooy dañoo jàpp ne jëmmi suuf si mooy centrale bi nga xamante ni jant bi daf koy wër fekk déedéet jant bi maanaam moom la suuf si wër loolu li ko waral mooy ñoom ba suñu borom tourné waate suuf si mu retourné waat maanaam dañoo yaakaaroon ne suñu borom daf koo def ngir ñu mën a not seeni noonu fekk déedéet suñ borom ci boppam daf koo def ngir xam-xam yi ñu xamoon yam leen xamaloon ñu fàtte ko waaw ndax bu dul lool rek maanaam duñ mas a fekk si yonent yàlla Daawuda ci lim leen di wax léegi nag ginnaaw bi nag ci la njabar daanaka fi mu doon ginnaaw bi ci la njabar commencé daal di commencé tasaaroo nga xamante ni wa maa unsila ala malakayni bi Baabila Haaruuta wa Maaruut fa la commencé di dem ba ca Babylone nga xamante ni yii njabarkat yi wax amul leen lu ci wér hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli afaakin asim ku la dàq wax lu dul dëgg rek maanaam ñoom la jinne yi wàcc ndax jinne yi boo xoolee comme doomu aadama yi rek jinne yi nii comme doomu aadama yi ni ngay gisee fii doomu aadama boo xamante ni dafay gëm yàlla di topp yàlla noonu la amee jinne waaye ni nga fi gisee koo xamante ne ci safaan dong lay nekk noonu la amee ci jinne yi ni ngay gisee koo xam day man di naan di def yenn yi noonu la amee tamit ci jinne yi nga xamante ni ñoom ñi ci gëm suñu borom maanaam topp ko ñi nga xamante ñoo ci gëm suñu borom topp ko ñoom loolu duñ ko def waaye ñi nga xamante ne ñoom dañoo féetarliku
nga xamante ni di gens di mandi def yenn yi ñoom ñooy faral def jëf yu bon yooyu noonu nga xam di dugg nit ki di ko waxloo ay mbir yoo xam kenn xamul lu mu doon di ko daanaloo ay rab yooyu jinne yi ñun ñoo koy def te boo xoolee ña ko cay def nag mooy ñi ci gën a ñàkk solo ci ñoom waaw ndax doomu aadama ci boppam boo xamante ni fonkul boppam du jàpp du set du tàqoo njàpp su boobaa fi mu toll nii jinne yi dañ koy ñemee te dañ koy dugg moo tax fi mu toll nii nit su fekkee ne da ngay tàqoo njàpp toujours loolu ko seet nga wax ne bis boo dee tàqoo njàpp foo toll di wa julli waxtu juróomi mën ngaa teg sa loxo ci kaamil ne kenn mënu maa liggéey mu jàpp waaye saa boo tàqowut ak njàpp rek lu la waaye def rek toujours day jàpp waaw nga xamante ni mu ngi noonu moo tax kon jinne yi yoruñu njariñ yoruñu lor ay jaam lañ comme ñun ibaadun amthaalukum kon naka ngay ñëwee ci koo xamante ni ab jaam la ni yow ngay sàkk ci moom njariñ yow kay sàkkul ci ki nga xamante ni moom moo bind kooku ndax jinne yi amuñu njariñ amuñu lor waaw moo tax te suuf si ñu nekk ci lañ bokk nekk ñoom ñu nekk seen aalam boo xam dañuy dund ci seenu aalam ñun ñu nekk suñu aalam di dund waaye nag yàlla may leen kàttan ñu mën di jugee fa ñu nekk di ñëw fii ndax maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis boo xamante ne Abdullah ibn Abbas moom moo ko nettali moo wax ne inna allaha subhanahu wa taala xalaqa arbaina alfa aalamin al insu wal jinnu aalamaani wal bawaaqi la yaalamuha illa allah mu ne suñ borom dafa bind luy toll ci ñeen fukki junni aalam te nag aalamu nit ak jinne maanaam ñaar la ci wal bawaaqi la yaalamuha illa allah te da ca des kenn xamul nu mu toll ku dul suñ borom nga xamante ni jinne yi ñu ngi seen aalam bopp ñoo ngi bokk ñoom nekk fii ci suuf si ñoom ñu nekk ci seen aalam bopp ñun ñu nekk suñu aalam bopp maanaam xar yi nekk seen aalam bopp nag yeeg baahima yi ku ci maanaam nag yeeg bëy yeeg xar yeeg mbaam yeeg fas yi ku ci nekk yaa ngi sa aalam bopp te teewul ñu ñëpp ñu bokk nekk ci suuf si te jinne yooyu ñoo ëpp doomu aadama yi fukki junni yoon ak ñaar ëppee nañ ko nit ñi te moo tax jinne dafa bokkut ak doomu aadama moo tax ne boo dégg nit koo xamante ni day wax damaa am ay jinne damaa am soxna si jinne fi mu doon dafa bëri lu koy weddi ndax fi mu doon ne jinne ci li nga xamante ni boroom xam-xam yi saxal nañ ko jinne boo xooy doomu aadama ëmbam mu ngi toll ci 9 mois jinne gën ngaa gàtt ëmbam 12 ans lay doon fukki at ak ñaar jinne moom lay ëmb xam nga kooku dafa bukkut ak doomu aadama dara kon nag ngay déggee nit koo xamante day wax ne man damaa am soxna si jinne nga di ko gëm daa mën a nekk daa mënta nekk ndax jinne gën ngaa gàtt rek fukki at ak ñaar moom lay ëmb te doomu aadama fi boo xoolee 9 mois jinne tamit fi muy juddoo di jàng raam di fi nàmp ba mën a dox 70 ans lay toll juróom-ñaar fukki at xam nga jinne fi muy feree rek am na juróom-ñaar fukki at te doomu aadama gis nga mu ngi noonu kon ñoom ñaar dañoo wóote dañoo bokk ci dara te fii nag doomu aadama ku ci am juróom-ñaar fukki at màgget nga mënatoo dara te jinne nag fi nga xamante ni fi lay juddoo ba fi muy jàngee raam di nàmp yu mel noonu fi na foofu buy fer rek juróom-ñaar fukki atam moom mën na kon bokkut a doomu aadama dara nga xam moom day dund ba fukki junni at ak ñaar da koy dund te doomu aadama fii ku fi weesu téeméeri at fi mu toll nii bëriwul nga leen di wàññi waaw léegi nag ngay dégg koo xam ne man damaa am soxna si jinne moo tax mooy Ibnu Arabi yi daf doon wax ne al insu jismun kasifun wal jinnu ruuxun latifun kayfa yajtamiaani nee na nit day nekk koo xamante ni looy làmb di ko daj nit suñu borom da ko bindee ci màdd nga mën koo làmb daj ko waaye nag mu ne wal jinnu ruuxun latifun jinne suñ borom bind ko ci xeetu ruux xam nga du ruux ndax suñ boo dee ko seetlu dafay wax ne suñ borom dafa bindee jinne ci li ñuy wax maanaam asir nga xamante ni maanaam bindee ko ci màdd bindee ko ci ruux waaye mu ngi ko bindee ci asir tamit ci la suñ borom bindee xel moo tax jinne di mën di dugg ci biir xelum doomu aadama di ci def di ci dindi ndax dañ koo bindee ci barab boobu mën di dugg ci xel doomu aadama di ko jax-jaxal ci xelam ndax ni nga xam noonu la suñu borom bindee doomu aadama ci li nga xamante ni mooy màdd mu ne ci adduna bi suñu borom bindee li fi ne lépp ci màdd mu mën fay def di fi mën di dindi noonu tamit noonu la suñu borom bindee li nga xam moom mooy jinne ci asir
bu ko defee nag asir boobu noonu ci lañ bindee li nga xam mooy xelum doomu aadama su ko defee nag su boobaa mooy tax muy mën di dugg ci biir xelu doomu aadama di ci def di ci dindi waaw léegi jinne dafa doon wax mënoo ko làmb daj ko mënoo koo làmb daj ko te nit da nga koy làmb di ko daj kon nag li ñuy làmb di ko daj ak li nga xam duñ ko làmb di ko daj ñaar yooyu niñ mën a bokkee niñ mën a àndee ba nga mën a saxal nag naan yow da ngaa am soxna jinne loolu nu mën a nekkee kon loolu mënul nekk kon yow boo saxalee ne yow da ngaa am soxna jinne léegi yow lu tax amoo soxna xar amoo soxna bëy amoo soxna nag ndax boo saxalee ne rek war ngaa am soxna bëy rek moo amee soxla ne mën ngaa am soxna jinne rek war ngaa mën a saxal ne war ngaa am soxna bëy ndax ñaar yi mënuñoo nekk nit buy takk day takk ci xeetam waaw wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amtalukum yow booy takk ci saw xeet ngay takk xar ya dañuy takk ca xar ya bëy ya takk ca bëy ya nag ya takk ca nag ya maanaam kéwél ya takk ca kéwél ya giléem ya takk ca giwél ya waaye doomu aadama yi takk ca doomu aadama jinne ya takk ca jinne ya yow nga ne maanaam fi mu toll nii yow am nga soxna jinne te borom xam-xam dañ doon wax ne nit ki bu saxalee na fi mu toll nii dafa am soxna jinne laaj leen ko naka lay iddawoo lan mooy iddaam ndax jinne lan mooy iddaam ci sariya te jinne amul maanaam luwaa ci sariya amul règlement ci sariya règlement moom pour doomu aadama yi waaye jinne amu ci maanaam règlement kon bu fekkee da ngaa am le ne da ngaa am soxna jinne naka lay iddawoo loolu dañ la koy laaj ni ki noonu dama xam ne wax ne maanaam nit ki su fekkee ne dafa wax ne dafa am soxna jinne laaj leen ko ci ban sariya ci la ko takkee ci ban sariya ndax ci lislaam moom booy takk da ngay takk nit ni sa morom ngay takk waaye yow boo takkee soxna jinne yow ci ban sariya ci ngay daganale seen diggante ban ay nga koy jox ndax boo amee soxna faaw ñu ay loo ban ay nga koy jox naka lay toggee naka lay fóotee naka lay fibéré naka lay doone tayit fi mu toll nii jinne doomu aadama mën niiwam du lakke te jinne mën niiwam dafay bax nga xam moo gën a tàng beteex koo xamante ni nag sa mën niiw moo gën a tàng beteex naka ngay mën a ànde kooku xam nga ko loolu mënul nekk moo tax fi ne yii ñuy wax nii yëpp nga di ko dégg nit ñi di ko wax ci télé yooyu fa ne ay wax la rek dara nekku ci waaw dara nekku ci daa bëri lu koy weddi niki noonu tamit nga génne nit koo xam ne day toog nii waaw muy daanu rab ñu ne jinne jee ko dugg nit ki di wax ak moom muy wax ay olof yu leer naññ di wax ay olof wala muy wax ay bu doon wax ay anglais wala muy wax ay arabe wala muy wax ay bambara wala siire wala mandinke wala lu mën a doon mu di ko wax ñamay waxal di dégg nga xam ne ni wax olof yi leer naññ la lay wax ba pare ne maanaam jinne ji lay waxal yow kan moo la wax jinne ban langage lay wax ban ku la wax moo olof lay wax ku la wax arabe lay wax jinne waxut arabe waxuti olof waxuti anglais waxuti français léegi yow nga ñëw ne di wax ak nit ki muy wax olof yi leer nañ nga ne maanaam fi mu doon jinne ji laay waxal fi ne loolu maanaam kenn xamul lu mu doon nii te it moo tax imaam Ahmad ak imaam Shafi yi dañ doon wax ne képp koo xamante ni saxal na ne dafay gis jinne kooku matatul imaam te it deesu ko seedam deesu ko jàppati matatul seede ci lislaam ndax dafa weddi texte alquran bu leer nañ suñ borom dafa wax ne innahu yareekum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum maanaam li nga xamante ni moom mooy saytaane ak kuréelam ñoom mën nañ leen a gis waaye yéen mënoo leen a gis kon yàlla ne yéen mënoo leen a gis yow nga ñëw ni da nga koy gis egg ci ne da nga am ak ñoom ay soxna am ak ay doom ci ñoom kon yow matutoo imaam ci lislaam matutoo seede tamit ci lislaam ndax da ngaa weddi texte alquran bu leer nañ moo tax ba demee ci imaam Ahmad imaam Shafi yi ñoom dañuy saxal di képp koo xamante ni wax na ne mën naa gis jinne rek deesu ko jàppati mu mat ab imaam ci lislaam mënut a nekk tamit seedeem kenn du ko téye ci lislaam kon mu ngi noonu ni ngi noonu gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni ci nit ñi jinne ñi ñëpp Seydina Abu Hurayra radiyallahu anhu moom mas naa nettali nee na bis ànd naag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi ñuy dox ba ci yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal rëdd ab rëdd ne ko bu ko paase yonent bi daal di jéggi rëdd wi nag daal di dugg ci biir lëndëm gi Seydina Abu Hurayra nee na man maa ngi dégg ay kàddu yu bàyyi ko ci biir lëndëm gi ak ay wax yonent bi mu paree daal di bi mu génnee daal di ñëw ne ko
rëdd yi day bis boo ko jéggi woon jinne dañ la fàdd. nga xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan jëflanteeg di wax ak saxaaba yi ba ma war a am contrat wala war a jëflanteeg ñi nga xamante ni jinne ndax dañ ko yónni ci ñëpp soo baa dafay rëdd aw rëdd ne doomu aadama ne saxaaba yi bu leen ko jéggi loo xamante ni nag day fàddub saxaaba waxatuma laa ko dul ab saxaaba. moo tax kon ñoom mënaluñ seen bopp dara ba ngay naan da ngay sàkk ci ñoom njariñ. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom moo tax suñu borom di wax ne ñooñ ngeen di woo nag di sàkk ci ñoom njariñ ak lor ibadun amthalukum inna allazina tad'una min dunillahi ibadun amthalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum saadiqin. suñu borom nag daal di laaj ay laaj ne alahumu arjulun yamshuuna biha am lahumu aydi yabtishuuna biha am lahumu a'yunun yubsiruna biha am lahumu azanun yasma'una biha. suñ borom ne ñooñu ngeen di woo ndax mbiru ay jaam leen ni yéen dañoo yor ngeen ay tànk ngeen yor yi tànk ñor ay loxo ngeen yor yi loxo ñor yi nopp di ci dégg ngeen yor yi nopp di ci dégg ngeen di sàkku ci ñoom njariñ nag. daal di wax ne sax ñoom wallazina tad'una min dunihi la yastati'una nasrakum wala anfusahum yanzurun nee na ñoom mënuñu sax dimbali seen bopp ba leen di dimbali ay jaam lañ comme yéen. waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne bu ngeen lekkee ndawal ba pare yax yi bu leen ko jël di ci fomp ay ginnaaw ay dem kër ndax yax yooyu moom la suñu borom jël di ko woddewaat ndawal di ko dundalewaat jinne yi. kon yow li nga xam ne yow mi nga xam ne da ngay lekk ba pare sànni ko yax yi nga xam ne lekk nga ko doyatoo ko dara sànni ko suñu borom jël ko woddewaat ko ay jinne woddewaat ko ay ndawal di ko joxaat jinne yi ñu di ci dund yow nga bàyyi fi nag yàlla mi aji kawe ji daal dem ci ko ca ñële nga xam yow li nga lekk ba sànni moom lañuy jël dinañ ci dundalaat yow nga dem ci ñooñu di sàkk ñoom ndimbal. xoolal fi noonu maanaam loolu ni mu suufee waaw nga xamante ni moo tax nit ñi li leen alxuraan doy na sëkk waaye ñoom dañ ciy bàyyi alxuraan kitaaballahi waraa zuhurihim ka annahum laa ya'lamun dañ ciy bàyyi alxuraan ba mel ni alxuraan daal moom mun leen a jëriñ. wattaba'u ma tatlu shayaatiinu ala mulki Suleymaan wa maa kafara Suleymaan walaakinna shayaatiina kafaru yu'allimuuna naasa sihra nga xamante ni dañoo topp la jinne yi doon jàngale ca nguuru yonte yàlla Suleymaan suñu borom ne sax ñoom wedduwuñ Suleymaan wa maa kafara Suleymaan waaye nag walaakinna shayaatiina kafaru yu'allimuuna naasa sihra jinne yi su fekkoon ne am xam nañ xëybu keroog yonte yàlla Suleymaan ba mu wàccee liggéey làqu ci saahir yet wa nga xam ne moom la sukkandiku woon dem na ba max lekk ko yet ga daal di wadd jinne yi doo xam ne yonte yàlla Suleymaan maanaam làqu na kon kay ñoom bu fekkoon ne xam nañ xëy bu war nañ ko xam mais xamuñu ko. léegi nag moo tax toujours ñoom ñi gën di féetarlu ko rek waaw maanaam sàkk gi ñu sàkk ci ñoom njëriñ di dàqalu ci ñoom ay lor moo tax toujours ñuy gën di féetarlu ko waaw. wa innahu kaana rijalun min al insi ya'uzuuna bi rijalin min al jinni fa zaaduhum rahaqan waaw loolu rek moo tax ñuy gën di féetarliku di gën di maanaam génn topp waaw. moo tax nit ki day xam ne adduna génn kilifa fi am kilifa googu na lu mu bëggul ci adduna du am lépp lu la dal moom la lépp loo yor it moom la lu yëngu moo ko yëngal lu dal moo ko dal walahu ma sakana fi layli wan nahaari li yëngu ci guddi gi ak di dal ci guddi gi moo ko yëngal moo koy dal ak lu mu ci mën a doon fa'lamu anna allaha mawleekum ni'mal mawla wa ni'man nasir xam leen ni yàlla mooy seen kilifa kilifa googu na dara mënu ko rëcc am ci àdduna te ñëw ko te soobu ko fi mu toll nii waaw. moo tax moo tax ñi nga xam ne dañoo gëm mbir yooyu mënoo leen a waar bañ gëm la bala ñu topp la ndax fi nag boo dikkee fii ci ñun maanaam ñun ni ñu dundee rek nga xamante ni dañuy gëm wàllu xeet yooyu rab ay jinne yu mel noonu nga xamante ni ñoom dañuy gëm ne rab mooy maam yi fi nekkoon doon dafa ko dindi ñu dem ba faatu di leen feeñu waa di dikkaat di génnaat ci yeneen melo yaa ngi dégg mooy daal anglais dafa incarnation maanaam dañuy ñëw feeñaat ci yeneen jëmm duggaat ci ñoom di dafa ko dindi te suñ boon ne amwaatun ghayru ahyaa'in wa ma yash'uruuna ayyaana yub'athuun ñoom faatu nañ bi yàgg dikkaatuñ ci àdduna di fi dafa ko dindi waaye nag saytaane yi ci boppam ñoo leen di feeñu ci anam yooyu maanaam bu fekkee da ngaa gëm yu mel noonu ay xàmb ak ay yu mel noonu léegi saytaane bu fekkee ne sa masalan tey dafa am ko doon def maanaam mu faatu
dafay dikkaat ci anam gu mel noonu ndax yow loolu nga gëm ngir nax la ci lu mel noonu di la tuurloo ay deret di la tuurloo ay soow di la sampaloo fële ay soow ak ay yu kenn xamut yaa ngi dégg nga gëm loolu ndax saytaane bu lay nax foofu la lay naxee foofu la lay jaaree ndax saytaane dofut de ndax ku nekk ak bu lay nax fa mu lay jaaree ki nga xam dafay dund leer saytaane bu koy nax ci wàllu leer ci la koy jaar ndax du fekk ki nga xamante ni day dund leer mu di ko nax ci lëndëm ay njabar ak yu mel noonu ndax day xam da koy xam da koy teel a xam doomu aadama rek bu lay nax day xool li nga gëm mu nax la ca loola kon nag saytaane bu lay nax day xool li nga xamante ni yow ca nga nekk mu nax la ca loola moo tax ñi nga xam dañoo gëm lu mel noonu saytaane bu leen nax foofu la leen di jaar waaw mooy wàllu xàmbak nga xam dañ koy dem ba gëm ko di la wax ne fi mu toll nii lii dafa bokk ci mbir yi waaw mënoo leen a wax bañ dégg la inna charra dawaabi inda allahi summun bukmun umyun fahum laa yaqiluun jàngoro ji gën a doy waar ci doomu aadama mooy gumba tëx lu naan moo tax suñu borom ne wax ne xatamallahu ala xulubi wa ala sami wa ala absarihim xisaawatan yàlla mooy kaste seen xol ak seen i bët ak seen i kii duñ dégg duñ gis waaw waaye yàlla li mu wàcce doy na sëkk alquran ji ku ci yem loo bëgg mën ko am suñ borom afalaa yatadabbaruuna alqur'ana am ala xulubin aqfaaluha ndax seetantaloo ne alquran wala xol yi dafa am ay xomb suñ borom xam na ne xomb yi daa am xol yi dafa am ay xomb yoo xamante ne moo ko xombe ku ko neex nag mu tijjil ko xomb yooyu ku ko neex mu bàyyi ko ci mu tëju rek kooku nag ka nga xam ne suñ borom dafa bàyyi xombam yooyu ci biir xolam mu tëju kooku mënoo ko waar ba mu dégg ko inna allazina kafaru sawaun alayhim wa andartahum am lam tunzirhum laa yuminun xatamallahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim xishawatun wa lahum azabun azim suñ borom nee na ñooñu damaa kaste li nga xamante ni mooy seeni xol ak seeni nopp ak seeni bët duñ dégg duñ gis waaw nga xam ne seen bëti xol yi moo muur waaw walakin taama xulubul lati fi suduri nga xamante ni moom ci boppam dafay muuri bëti xolam nga xamante ni duñ gis ndax gis ak dégg bu doon téeméer juróom-ñeent fukk ak ñeent yëpp xol moo ko moom waaye bët benn rek da ci am te bët sax dëgg gis def ko moom daf lay tegtal rek mbir waaw kon mu ngi noonu moo tax ñooñu ko topp nag wàcc yoon génn topp seytaane nañ xam ne nag bu ñu layoog seytaane dina leen yey moo tax suñ borom di wax ci alquran wa qaala seytaan lamma qudiya al amr inna allaha waadakum waada alxaqi wa waadtukum fa axlaftukum wa ma kaana li alaykum min sultaani illa an daawtukum fastajabtum lii falaa talumuni wa luumu anfusakum ma ana bi musriqikum wa ma antum bi musriqiya inni kafartu bi ma ashraktumuni min qabl inna alzalimina lahum adabun alim seytaane ëllëg yowmal xiyaam ba mu def discours am bi daal di wax ne nit ñëpp daw jëm si ko ne ko yow yaa ñu teg lii waaw bu doon yow ñu gëm suñ borom seytaane ne leen a tee leen kat ndax wax ji bëri na man sama yónneeku ci yéen man dama leen a woo dong yàlla da leen a woo ma woo leen te man damaa ñëw taarale leen samay mbir rafetal leen ko ngeen bëgg ko topp ko léegi nag bi ngeen bëggee topp ko nag bu leen ma yadd kon kay yadd leen seen bopp nee nag maa ana bi musriqikum wa maa antum bi musriqiya maanaam tey jii mënuluma leen dara yéen mënulu leen ma dara seen mbir moom sama yónn ci nekkul fi mu toll nii lijjantal leen ko seen bopp nga xam seytaan daa yéeme nii waaw daa yéeme moo tax saa boo xamante ni nit ki topp na ko ba weddi suñ borom bu mu dugal ko ci mbir yooyu danaan ko inni bari'un minka kamathali sheytaani is qaala lil insaani ikfur fa lamma kafara qaala inni bari'un minka inni axaafu allaha rabbal alamin fa kaana aaqibatahuma annahuma fi nnaari xaalidayni fiha wa dalika jazaau zalimin suñ borom nee na seytaane bis bu daxee doomu aadama mu weddi daana ko inni bari'un minka man sama moom fi ne seen naa ci yow maa ngi seqatuñ dara daal jaaral nee ma jaar nee déggoo ma gisuma la waaw nga xamante ni maanaam mu ngi noonu kon jaam bi na dëggmal boromam jëm ci moom yàlla li nga bëgg lépp yàlla mën na la ko defar ndax seytaane bis boo ko jaamoo dina la toroxal ba nga ne tot loolu ko seetlu ko xam ne jaamu seytaane bis boo ko defee dina la toroxal ba nga ne tot waaye jaamu yàlla nag day tax a màgg day tax a kawe day tax a raw say morom moo tax nit ki dafay daw jëm ci yàlla du gaynde koo xam ne bu ne xeexee rek nga daw dem wuti foo laqatu ndax yàlla daf ne fa firru ilallahi daw leen jëm ci yàlla
waaye waxut fa firru minallahi déedéet fa firru ilallahi daw leen ngeen jëm fa yàlla kon yàlla ku ñuy bëgg la ku ñuy sopp la ku ñuy yaakaar la jëme ci moom waaye seytaan bis boo ko yaakaaree dana la wot ba nga ne wot moo tax loolu nekk loo xamante ni mat a moytandiku la ndax ñi ko gëm ndax melokaan dafa tegtaliwut ak jege yàlla ndax fi mu toll nii da nga gis ñi nga xam ne dañ koy jëfandikoo nekk ci fi ne boo xoolee seen jëmm melokaan bu am solo lañu yor waaye nag fi mu toll nii way daara aytum tu'jibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasma' li xawlihim ka annahum xusubun musannadat nee na boo leen gisee dañuy mel ni maanaam seen yaram da leen di yéem seen melokaan nga xam te ni dañ lay wax ne maanaam lañ li xëcc di la jëm li yëpp ak leen noonu waaye fi noonu dañuy melokaan yoo xam te ne buñ la waxee da nga yaakaar ne ñi ñu ragal yàlla lañ fekk déedéet saa bu ñu waxee nag da nga leen di diglu waaye dañuy mel ni rek xusubun musannadat yaxsibuuna kulla sayhatin alayhim nga xam ne dañuy jàpp ne ñoo gën a baax ñëpp humul aduwwu faxdarhum qaatalahumullahu anna yufakun suñ borom ne ñooñ ñooy noonu yi dëgg ndax ñooy xëcc nit ñi di leen jëmale ci yoonu seytaane seytaane dafa am ay nitam yoo xamante dañuy woote jëmale ci yoonam ni mu amee ay nit yàlla yoo xam dañuy woote jëmale ci yàlla di la tërbiye di la tarqiye ba yóbbu la ci yàlla noonu la amee seytaane ay nitam yoo xam dañuy tërbiye nit ñi di leen tarqiye di leen yóbbu ci seytaane waaw moo tax suñu moom ne humul aduwwu faxdarhum qaatalahumullahu an yufakun waaw nga xamante ni boo leen doon wax ne leen bàyyi leen li ngeen nekk te ngeen gëm yàlla maanaam te ngeen tuubal suñu borom lawwaw ru'uusahum wa ra'aytahum yasudduuna wa hum mustakbiruun dañ lay dëddu wala ginnaaw di rëy rëylu waaw moo tax muy noonu moo tax nit ki na xam ne suñ borom li mu bëgg ci moom rek mën na ko am ci moom te képp kuy rëy rëylu nag ci kanamu yàlla di nga ko réccu ëllëg inna allazina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin suñ borom neen ñi rëy rëylu samay jaam ëllëg yawmal xiyaam danañ ko réccu ndax suñ borom ëllëg yawmal xiyaam li nga xamante ni moom mooy sawara mu leen di faye wala yaasu billahi taala moo tax kon nit ki daa war ubbiwaat ay bëtam ba fu ñuy waxee lu baax wala lu koy jariñ mun koo diglu maanaam mën a nekk loo xamante ni njariñ lay doon ci moom bañ ko bàyyi rek mu jàll ndax adduna mu kenn deful kenn dara lu waay def boppam la ko def waaw lu waay def rek boppam la ko def kane ca xàmb yaak njabaree la muy def ko kenn boppam la ko def waaye kane ci lu baax la muy def defulu ko yàlla boppam rek la koy defal moo tax suñu borom ci alxuraan dafay wax lu bëree bëri da ngay wax bu koy wax danaan defaloo ko kenn si bopp rek ko def moom nga koy defal moo tax suñu borom wax ne man amila saalihan fa li nafsihi ku jëf lu baax boppam lu ko jëfal ko kenn wa man absara fa li nafsihi tamit ba léegi ni ki doon tam waxaat na tamit ne maanaam wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi ku sant yàlla gërëm ko ci xéewalam defaloo ko yàlla sa bopp dong nga ko defal ndax yàlla mënu ko defal dara ku góorgóorlu nag ba setal boppam tamit tërbiye boppam tarxiye maanaam fexe ba jikko yu rafet maanaam fexe ba tënk maanaam laxasaayoo jikko yu rafet yi ràngoo jikko yu rafet yi kooku tamit setal boppam maanaam ci mboolem jikko yu safaan yi suñ borom neen def ko kenn defalu ko kenn boppam dong la ko defal defaloo ko yàlla li ngay def ci lu baax rek defaloo ko yàlla sa boppam ngay defar yàlla kay moo baaxam ngoo xamante ni loo def rek mu daal la ko fa dara waaye tekku ne yàlla nga koy defar wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsihi yàlla neen wa man jaahada fa innama yujahidu li nafsihi kii jihaad ak bakkanam sax ngir not bakkanam yàlla neen defaloo ko moom sa bopp dong nga koy defal waaw ku gindikuloo yàlla sa bopp nga gindikul fa man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi ku góorgóorlu ba gindiko tamit gindiloo yàlla de maanaam gindiku gi nga gindiku yokkul yàlla dara wàññiwu ko dara sa bopp dong nga koy defal waaw ndax yow dong la jëriñaat koo xamante ni tamit dangaa nay dala yàlla jox doo ci dimbali kenn kooku tamit nay nga nay defoo ko kenn wàññiwoo ci nguuru yàlla gi dara yokkoo ci dara waaw wa man yabxal fa innama yabxalu an nafsihi ki nay boppam képp la koy def defu ko kenn waaw ku fàggu ab safaan defu safaan kooku safaan ba mu fàddu moom dong lay ñeel wa man yaksib ithman fa innama yaksibuhu ala nafsihi ku fàddu koo xamante ni def na ab safaan defu ko yàlla naqaruloo yàlla de ndax yàlla mënoo ko naqaral defoo ko dara yokkoo ko wàññiwoo ko tooñoo ko it ndax yàlla mënoo ko tooñ sa bopp kay nga tooñ
sopp da nga koy def it boole ci waaw wala taziru waziratun wizra ukhra safaan boobu nga def moom yow yàlla loo la koy delluwaat da ko dolloo da ko joxaat keneen kon mu ngi noonu qad jaakum basairu min rabbikum faman absara fa li nafsihi wa man amiya fa alayha wa ma ana alaykum bi xafisin kon lépp loo def rek sa bopp nga defal defaloo ko kenn kon loolu mat a bàyyi xel la ndax suñu borom subhaanahu wa taala dafa màgg te kenn waru koo moy waaw kenn waru koo moy kon mu ngi noonu ndax doomu aadama moom balaa dellu ci boromam ñaari dafay bàyyi rek ba jaaxle amatul fu mu jëm daal di dellu ci yàlla fekk moom jaaxle doo nga ko delloo ci yàlla waaye fi ne bu amul li mu bëgg du ko faat di ko tey du dellu ci moom waaw masalan tey gi nga xam dafa nekk digg géej gi ngelaw li daal di ñëw jaxase gaal gi ba nga xamante ni moom xam na ne fi nekk kenn mënu ko fee musal ku dul yàlla mu dellu ci yàlla waaw léeg-léeg gis koo xamante ni day gis mbir mu metti am mu dellu ci yàlla am koo xamante ni day faatu ku mu xamoon ku ko jege loolu tiital ko mu dellu ci yàlla waaye loolu bu reeseere da ngay gis mu delluwaat ci lam nekkoon huwa alladi yusayirukum fi lbarri walbahri xatta ida kuntum fi lfulki wa jarayna bihim bi riixin tayibatin wa farixu biha jaatha riixun aasifun wa jaahum almawju min kulli makaanin wa dannu annahum uxiita bihim daawu llaha muxlisina lahu diina nga xam buñ jàkkee ba jaaxle daal danañ dellu ci yàlla moom ñaan ko musal leen waaye loola moom bu daal di teggi ko rek yaa delluwaat ci lañ nekkoon fi na boo xoolee jamono yi ñu nekk nii jamono yoo xam soxla nañ dimbalul suñu borom subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ndax fi na ko xool adduna bi ni muy doxee yaa ngi dégg ko xool adduna bi ni muy doxee di nga xam ne fi mu toll nii yàlla mu ngi wone kàttanam bu baax a baax a baax sanurihimu ayatina fil afaq wa fi anfusihim xatta yatabayyan lahum annahu alxaq ndax fi mu toll nii adduna képp ko fi nekk di not doomu aadama yi jàpp ne yow daal mu ngi noonu di tooñ di jalgati ci adduna suñ borom bu yàggee dina la won boppam waaw ndax yàlla dafa nëmmul doomu aadama yi ñu leen di not jëmale fu kenn xamut moo tax ñi nga xamante ni dañoo tegoon seeni plan ngir ne kat di indi ay plan yoo xamante ni lu ci nekk agenda boo xam dañ koy topp chaque jour ak waxtu wu ne ak date bu ne lañ cay def ngir bu ñu àggee ci ay dale ñu not doomu aadama yi loolu yàlla da koy naxasal boo xoolee européens yi ak américains yi ginnaaw bi nga xamante ni guerre mondiale jàll na seen plan dëgg nga xam dañ koo teg mooy bu ñu eggee ci 2025 ñu diriger adduna bi téye ko seen bopp di ko doxalal seen bopp waaye loolu suñu borom da koy naxasal boo xoolee siin waay ñoom siin liñ jàppoon plan yi ñu doon teg mooy 2030 buñ ci eggee suñu borom ñu not adduna bi waaye nañ xam ne plan yooyu yëpp suñu borom dana ko naxasal ndax dañoo jëm ci année yoo xamante ni année yi soppiku la ndax fi ñu toll bu ci jamono masaan toll suñu borom dafay wàccewaat ndawam mu dikkaat leeral jamono yonente yële suñu borom doon ñu indi ñuy wàcc di leeral jamono waaye nag yonente yi jugee nañ fi suñu borom di wàcce ay ndawam yoo xamante ni ñooy dikk ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee téeméeri at yu ne suñu borom yónni ndawam bu dikk di leeralaat jamono ndawam yooyu noonu nag fii jamono toll fi masaan toll faw danañ dikk ngir leeralaat ko moo tax yàlla faw maanaam mu leeralaat jamono dimbaliwaat doomu aadama yi nit ñi buñ demee ba adduna bi taxaw ndax fii jamono toll ku xool adduna bi da xam nga ne adduna bi dafa taxaw nii nga xam ne fi mu toll daanaka yu bëree bëri kuy topp mbir yi daal da nga ko xam daal bu soobee yàlla moo tax comme adduna nu tukkeegut suñ borom faaw mu daal dimbali doomu aadama yi ndax dañoo jëm ci année yoo xamante ni année la yoo xamante ni suñ borom da ciy wane kàttanam muy alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa al-latiful xabir sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahum annahu al-haq waaw suñ borom neen dinaa leen won sama kàttan ci gox yi wala leen ko ci seen bopp ba ngeen xam ne moom rek mooy dëgg gi waaw yàlla nag dafa bëgg doomu aadama moo tax lu jafe-jafe yi saa bu ñëwee rek faaw da koy saafara indiwaat yomb maanaam ak jàppandal fa inna ma al usri yusran inna ma al usri yusran waaw yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra moo tax mu ngi noonu kon daanaka loolu lañ bëggoon leeral mu ngi noonu kon nañ ko bàyyi noonu rek yemale ko foofu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu